xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Djiby Mbaye le président des collectifs des ex-détenus daan nay génn àdduna ginnaaw ab feebar boo xam ni moo ko daloon moom mi doonoon ab militant bu parti bi di Pastef waaye tamit doonoon président bi nga xam ni moom moo jiite collectif bi ñuy wax les ex-détenus moom moo daal di génn àdduna moo tax ci ab communiqué sax waa Pastef di sàkku ñu daal di daggal bépp activité boo xam ni doon nañ ko def moo xam muy anniversaire u président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko ak yeneen ni nu mel yëpp ginnaaw bi nga xamee ni Djiby Mbaye ci boppam daan nay génn àdduna. réunion ba ñu waroon a amal ca bureau de l'Assemblée nationale ñu daal koy waroon a amal le 10 juillet ginnaaw ba daal koy reporté le 14 ginnaaw ba tamit ñu daal koy renvoyé waat yóbbu ko vendredi 17 juillet bi ñu dëgmal bu 9h30 jotee. ñaari report yooyu nag nga xam ni daan nay tardé l'ouverture d'une session extraordinaire cruciale jamono boo xamee ni ay texte de loi yu bëree bëri ñi ngi ko war a examiner. contretemps boobee nga xam nag daal dara warlu ko ab quiproquo boo xam ne ab quiproquo administratif la ñu daal di convoqué le mercredi 14 juillet à 10h les députés ñu daal di constaté nag ak surprise l'absence du président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu l'Observateur moom mi daal na fay ñëw 11h30 ngir daal di jégalu daal di expliqué kenn nag daal proposé woon na date bii di le 17 juillet mais secrétaire général ci boobu nag daal moo trompé wu daal di wax li nga xam ne moo di le 14 juillet pour corriger l'erreur nag Ousmane Sonko ji moom daan nay signé ab transmis une nouvelle convocation aux députés avant ci boppam nag moom mii mu daal di lever la séance waaye ba tey jii moom mii nag daan nay prévenir ay collègues am de la lourdeur de la tâche qui les attend. Les interlocuteurs du quotidien du groupe Futurs Médias confirment en effet qu'une avalanche des projets de loi et en instance notamment la loi finance rectificative, la modification du code des procédures pénales et la loi orientation agro-sylvo-pastorale. di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.